بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد جناو بني سانت الله سبحانه وتعالى جلس ينتبه عليه الصلاة والسلام ak waa këram yi ak saxaabam yi ak képp ku leen di topp bo yàlla jël aduna ñu ngi leen di wax assalaamu alaykum wa rahmatullah. gannaaw loolu mbokk yi ñu ngi delloo di santaat yàlla subhanahu wa taala. démb soo gisee ma ne démb parce que man julli naa fajar ba pare. Ousmane Cissé ba mu wàccalee laajam boobu noonu bi nga xam ne ñu bare ci mbokk yi def nañ ci commentaire, képp ku déggul commentaire mbokk yi da ngay santaat yàlla subhanahu wa taala, xamal ne dëgg rekk mooy dëgg. dëgg boobu nag moom mooy alquran ak sunna. ku buggu dafar, ku buggu baax, il faut nga delloo ci ñaar yi pour nga mun a baax. ku bugg dafar nit ci tamit il faut nga dafare ko ci ñaar yi mooy alquran ak sunna. loolu la imam Malik wala loolu lañu tuxale ci imam Malik rahimahullah dafa ne amul lenn lu mun a dafar ñu mujj ci xeet bi lu dul loo xam ne moo dafare ñu njëkk yi mooy kitaabu ak sunna. kon ba ma dégguloo seen réaction yi sama xool dafa sedd loolu. moo tax ne maa ngi sant yàlla subhanahu wa taala di leen ñaanal yàlla saxal leen ci sunna bi. lu tam sama xool sedd parce que mun nañ wax ne déppoo ngeen ne ñu bañ a génne lenn loo xam ne day ay saaga la. ana mun naa wax ne loolu da ngeen ci déppoo. donte ne suñ ko génnee woon amul lenn lu ñuy fekkee ci ay bakkaar incha allah, parce que tekki tuuma la, am na mbokk yu ko wax, mais tamit di leeral ay mbir yoo xam ne ay saay-saay def nañu ko te ñu dem di weddi loolu ci ay jotaay. yàlla subhanahu wa taala dafa ne laa yuhibbu allahu aljahra bissuui min alqawli illa man zulim wa kaana allahu samian alima in tubdu xayran aw tuxfuuhu aw taafu an suuin fa inna allaha kaana afuwan qadira. yàlla bugul kenn di feeñal waxu ju ñaaw njëlbeen non xanaa koo xam ne tooñ nañ ko. ku ñu tooñu nag may nañu la nga génne waxu ju ñaaw jooju. yàlla nag day dëgg te dafa xam lépp lu nit ñi di def. bu ngeen nobee yiw, bu ngeen nobbu yiw walla ngeen feeñal ko tamit, bu ngeen ne feeñal yiw walla ngeen nëbb ko walla ngeen ne jéggeelu ci li bon yi nga xam ne dañ ko def jëmul ci yéen, yàlla moom nekk na koo xam ne day baalu lu bare day baalu jaamam yi. kon gàcce ngaalaama yaa ahla sunna, jërëjën jëf, barakallahu fiikum. sama xol sedd na lool. sama xol sedd na ba ma gisee ne comme li ma leen wax daal nag da ngeen di déppoo ne ñu bañ a génne lu bon yooyu nga xam ne ñenn yi def nañ ko te ñu ngi weddi ne ñu ne ñoom defuñu ko. yaakaar naa ne képp koo xam ne da nga nekk ci majmuwa bii walla feneen di wax bismi salafiya, bismi ahli sunna wal jamaa, benn jour ñëw na walla benn waxtu ñëw na ne ñu saagi say waajur nga dégg ko sa nopp bii nii. waxuma la sa saagi ay sëriñi ahlu sunna, ay boroom xam-xam ahlu sunna, non,
mais ñi nga xam ne ñooy wax saaga seeni waajur yi man fii nii si majmuwa bi lu ne lañ ma ko wax fii si majmuwa ba am na koo xam ne dafa ma doon saaga ndey ba def ay abyaat di ma saaga ndey def nañ ko fii si majmuwa bii nii ñañ ñoo ko def ak xale tijaan yi su fekkee ne benn saay-saay dafa dem taxaw si benn côté mu ne saagante amu fi kooku noonu dañ koy wax ne yow dañu laa xam si ab fen koo xam ne fen nekk na si ay jikkoom kooku su ñëw bu wax ne ak saagante nekku fii xamal ne day wax lu ko neex walla dafay def mun a mënam ban nit moo musa taxaw si àdduna sénégalais boo xam ñu ne kii ab sénégalais la muy lakki wolof muy wax ju leer naññ di tuumale asxaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam ne dañuy foqatal xilaafa si loxo Ali ibn Abi Talib kan moo ko wax ku dul Cheikh Baye moom moo ko wax te moom moo dem taxaw si rajo wala xaw ma non du rajo xaw ma conférence la xaw ma laan la muy wax ne saagante amu fi kan la doon tontu mooy nee na benn mbokk moo doon wax si benn émission mu ne ay saagante la muy weddiloo nee na saagante amu fi man Daouda Diawara képp ku ma dégg ngay wax ne saxaaba yi yonent alayhi salaatu wasalaam wa radiyallahu ani saxaaba jamian dañaa foqatal xilaafa si loxo Ali ibn Abi Talib loo ma mun a wax gannaaw loolu du ma metti parce que ñi génn sa umma bi ñoom ngay tuumal te moom loolu la def moom Cheikh Baye suñu toppee ay waxu ju ñaaw bi nga xam ne moom da ko wax fii si ahlu sunna kenn du ko mun a jeexal traité nañu ay góor jigéen yu dul jeex bal nee na sax ñun duñu dugg aljanna loolu yëpp wax na ko te ku topp audio na parce que ñun nekkuñu fii di garder ay audio yoo xam ne ay audio yu saaga la mais képp kuy topp majmuwaat yi da nga mun a seede loolu su fekkee ne sa diggante ak sa borom ngay wax kon ku ñeme yàlla dëgg-dëgg moom mooy ñëw wax fii nii di ne ay saagante amu fii mais dafa mel ne wax ahlul bidaa dañu am benn mbir boo xam ne waa ahlul baatil si boppam caaxaanikat yi dañ si dépôt mooy algaayatu barr wasila sa njariñ su ñëwee rek doo xool ban yoon ngay jaar pour appliquer sa njariñ boobu noonu loolu moo leen ni tax ne dañuy lay saag après soo riposé ñu jëli sa saag yooyu noonu dem ko tuxal yóbbu ko fu nekk ñoom saag ba ñu defu ñu tekk seen tànk après ñu dem taxaw fale ñu ne noo saagantaam fii ñoom ñoo ñuy saag algaayatu bariru wasila loolu mooy manhaji ahlul baatil yépp alhamdulilah rabbil alamin ñun gisuñu si yenn manhaj boobu bi nga xam ne caaxaankat yépp dañ si dépôt parce que ñun jusi nañu fii ni ñoom ñu dépôt di jël ay saaga yu ñaaw comme ni ñu koy waxee ñoom di ko dajale yóbbu ko fu nekk ñu envoyé ko ay journalistes yi ñu envoyé ko lu nekk ñoom jaahil bi xamul ne journaliste boobu noonu mun na nekk ànd ak yow tey mais suba mun na bañ a ànd ak yow te mu yoree audio yooyu noonu mu daal di génne encore son compte donc say kilifa yooyu ñi nga xam ne dañu leen di saag dañu leen di saaga loolu day nekk fii di continuer te xam nga ne ki defu saaga yooyu noonu am na lu ngeen a ko wax encore moo tax ne muy wax yooyu kon algaayatu bariru wasila indahum am na li ñu bëgg donc seen yoon nekku si moo xam ne seeni waajur la ñuy saag wala seeni kilifa la ñuy saag seen yoon nekku si foo ñu tas loolu man na Diawara saag nañu ma fii ki ma njëkke saag fii si majmuwa bii nii saaga ndey laa wax de mooy Modou Kama bi ma xam man mun naa man keneen def na ko Modou Kama boobu sax ba muy saaga yooyu noonu audio yooyu noonu déglu ma ko dafa am kenn ku jële audio noonu sànni ma ko si sama xaas ma ne ko tooñ nga ma
kooku dama ko fonkoon sinon wallahi la dem foofu laa koy bloqué parce que dama jàpp ne kon Modou Kama su ma saaga ndey lan moo tax mu saaga man ndey da doon défendre Lamine Sall moo tax ne nga gis ne ay naafeq yi toujours genre yooyu la ñuy doxal moom dafa ma saaga ndey parce que da doon défendre Lamine Sall mu yàgg ñu génnee ay audio yoo xam ne amaana lu mu wax si Lamine Sall ñemewuma ko wax wala waxuma ko. loolu mooy rôle munaafiqiin yi mi ki ma yónnee saaga boobu noonu dama ko merte wax naa ko tamit yaakaar naa ne kon kuy deful loolu du jëlewaati audio boobu noonu di ko yóbbu si nit ñi di leen wax ne xool leen ma diw mu ngi wax nangam moom zindiq bu mag bi Cheikhu Baay wax na waxu ju ñaaw si samay waajur ñi ma ko yónnee sama xaas yëpp dama leen di bloqué ba ilaa yow mi diin du ma leen ne du ma wax ak ñoom abadan ci sama xaasa dama leen di bloqué ba mu jeex takk. kon est-ce que man dinaa jël audio yooyu di ko partager non parce que amaluma benn njariñ ak nu munta men si àdduna mais koo xam ne al gaayatu barir wasila moom li mu bëgg wax di ŋaan nit ñi si fu nekk loolu moom mun na jël genre audio yooyu noonu di ko tas pour nit ñi gis ko kon yaakaar naa ne li ngeen def ni ab jullit loolu la war a def ñoom suñu dépôt pour génne lu ñaaw yi partager ko ci monde bi yóbbu ko fu nekk yéen ngeen dépôt ne dine non lii jaru ko waaye xam nga nit su fekkee ne yàlla dafa ko nattu pas-pas ju bon foo ko fekk da ngay fekkee ne day jiital xelam ko ay nususu sharia day jiital xelam sa si kaw aada mais day jiital xelam si kaw jikko ju baax bi maana lu ko xelam maye loolu mooy lu baax si moom lépp loo xam ne dafa safaanoo xelam rek loolu du doon lu baax si moom. xool leen Iblis histoire am si alquran lan moo ko yóbbu si place bi nga xam ne ba yàlla rëbb ko génnee ko aljanna mu nekk rajim ba ila yawmi din bañ ko kan ne sujudal aadama yàlla ba mu diggalee malayka pour ñu sujudal aadama moom dafa bañ mais bañ ko laajee ba kër yàlla laaje lan moo tax ne nangoo sujud ba ma laan digal def lan la teg ana xayru minu lu tax mu teg ne moom wa xayru min aadama moo gën aadama parce que moo gën aadama kon waru ko sujudal lu tax kan moo ko wax ne est-ce que dafa am nas bu ko yoon ne moom moo gën aadama déet lan la jiital mooy xelam lan moo nekk jawaabam xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin kii man safara nga ma binti safara dafa rafet dafa leer ay affaire yooyu mais kii ay tiin suuf ban xoolal des fois sax day kii foofu la jàppee boppam kon moom moo gën aadama autant que c'est pas vrai waxul dëgg parce que xelam la jiital mu daal di rëyloo kon koo xam ne tey ñu saaga say waajur wala saaga sa sëriñ jàppoo ne nga bàyyi ay nusus yi nga xam ne dafay wax ne nit bu lu jëlee di feeñal ay mbonte nga xam loolu yépp faale woo loolu mais jikko ju baax bu nekk sa nit nga sànnil ko ay mu déglu bu yoo xam ne ab kilifam ñu koy saaga ñu koy wax waxu ju ñaaw loolu yëpp faale woo ko mais yow lan mooy sa intérêt pour dem génne audio yo noonu sànni ko ku nekk parce que da nga foog ne loolu soo ko defee am na benn intérêt bi nga xam ne moom nga koy am
moo xam ne intérêt xeex ñi ngay noonoo la wala intérêt la boo xam ne àdduna kii mun na laa jégloo parce que dafay jàpp ne kon kii ku baax la kon kaay ñoom moo ñuy défendre mooy défendre suñu kilifa yi. gis nga yooyu yëpp da ngay nax sa bopp gis nga diine yàlla bii nii kenn mënu ko xeex ba mu jeex attaque mun nga ko xeex mu kii nii nga am kii nii mais fooy jeexale rek moom foofu lay tàmbalee. moo tax ne xeexu ko war nañu si moytu xeexee ko loolu war nañ si moytu. am nit ku baax du def yooyu am nit ku baax du jël benn saaga ki yóbbu nit ba nit déglu ko ba ñëw taxaw bu ne kooku dafa jooy kooku jooyul su jooyee yow la war a mbéj mais jooyul allahul mustaan. moo tax ne mbokk yi nañu sant yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu baaxee mu won ñu dëgg bi li si des mooy ñun ñu gën a góor di liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala si kaw sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye yàlla rek la nit war a liggéeyal du keneen. képp ku nit sa dund nga def ko pour liggéeyali keneen ku dul yàlla soo demee yawmal qiyaama musiba rek ngay nekk foofu. moo tax ne nañu góor liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala mu teg si sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam. jaamu yàlla pour mu baax dafay nekk si kaw sunna mooy suurat jaamu yàlla bi pour mu baax parce que jaamu yàlla bi maani la ak suwar maani yooyu noonu mooy mu nekk ay ixlaas mu nekk yàlla subhaanahu wa taala mais suura bi mooy mu dépp ak li yonent ci def alayhi salaatu wasalaam. képp ku topp ab nit te du ab yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ne yawmal qiyaama di nga mat sa baara de loolu moom lu leer nañ la. demal si suratul furqaan da ngay fekk aaya boo xam ne dafay leeral loolu. kon nañu moytu di fogg suñ dendi ne parce que ñun diw la ñuy topp loolu amul benn njariñ te wallahi al adim dañ koy rëcc yawmal qiyaama. ki war a dooru dendem mooy ki nga xam ne moo nekk si sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. képp ku topp ab nit ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam yawmal qiyaama di nga matti sa baara nga wax ne su ma xamoon du ma topp diw sangam. yàlla dafa ne al mulku yawma idin al haqqu lirrahman wa kaana yawman ala al kafirina asira. wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila wa ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikr ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadula. loolu mu leer nañ. kon keroo ab tooñukat yi mooy koo xam ne dafa tooñu keneen wala mu tooñu boppam. ki tooñu keneen mooy koo xam ne nga ñëw wax ko yoon yi nga xam ne dara du si dégg nga gëmloo ko ay mbir yoo xam ne dara du si dégg te moom xamu ko kooku yaa ngi koy tooñ. mais kuy tooñu boppam mooy koo xam ne dafa topp nii rek toppandoo nit ñi lu leen wax nga topp leen te amoo si benn lu leer yow yaa ngi tooñu sa bopp. keroo ñoom ñëpp dinañu matt seen baara yawmal qiyaama di xamal ne su ma xamoon donc damay topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ku dul yonent bi alayhi salaatu yàlla du laaj kenn yawmal qiyaama lu tax toppoo diw amul fo ku am benn aaya wala xadis buy lii wax ne yàlla dina laaj ab jaamam yawmal qiyaama mu ne lan moo tax toppoo diw sangam nga indil ma ko. atahaddaakum jami'an
kenn mënuma indi hadis wala aaya bu yàlla di wax wala hadis fu yonent bi alayhi salaatu di wax loolu. lan moo fa nekk lan la nit ñi matt seen baaraay parce que toppuñu ko, kan la nit ñi di rëcc suñ ko toppul yawmal qiyaama mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye kon nañ moytu ñu bañ a topp nit ñi di nax ñi nga xam ne dañuy nax nit ñi, loolu musiba rek lañ lu jural yawmal qiyaama. wallaahu al-musta'aan. mbokk yi nañu bàyyi naxaate bi, mais mbokk yi nañu moytu nit ñi naxuñu tamit. gis nga su fekkee ne doo ko fekkee ci alquran fenn di yàlla wax ne diw sàngam ku ko toppewul doo dugg aljanna, wala diw sàngam ku ko topp da ngay dugg aljanna, suñu la ku ñëw ci ginnaaw loolu mu ne diw sàngam soo ko toppee da ngay dugg aljanna, da lay nax. wala mu ne la kii soo ko toppewul doo dugg aljanna, da lay nax. su fekkee ne yàlla waxuñu ne alquran diw sàngam ku ko toppewul da ngay rëcc, kon ku ñëw taxaw sa kanam di la ne diw de ku ko toppewul yawmal qiyaama kon da ngay rëcc, waxal ne wax ko ne waxu dëgg, mais tamit dañ ko war a sore, parce que kenn rek la nit ñi mun a rëcc yawmal qiyaama si umma bii suñ ko toppeewul mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. amul keneen, comme aaya bi nu ñëwee si suratu furqaan, keroo la nit ñi matt seen baara. ñi nga xam ne dañuy topp ñeneen yi yépp dañuy am problème seen diggante ak ñi nga xam ne dañu leen di topp. dem leen si suratu baqara ke foofu aaya buy leeral loolu, wala suratul ahzab. mais dama leen bëgg bàyyiloo xel si ñaari aaya yi nekk si alquran. beneen aaya bi yàlla day dajale yonent yàlla yépp mu laaj leen lan la leen gaa yi wuyu si woon. lan la yonent yàlla yi di wax? dañuy wax ne ñun xamuñu, yow yaa xam lépp lu nëbb, yow yaa xam kumpo, mais ñun de xamuñu. xoolal, yawma yajma'u llahu rusul fa yaqulu maada ujibtum qaalu laa ilma lana innaka anta allaamul ghuyub la hawla wala quwwata illa billah. kon su fekkee ne ab yonent yàlla ñooy taxaw yawmal qiyaama, yàlla di leen laaj seen xeet yi lan lañ leen doon uys, ñu ne xamuñu, ku la ne moom mun na keneen dara yawmal qiyaama da lay nax, mais koo toppee si loolu sami yaa ngi nax sa bopp mbokk. mais beneen laaj bi mooy lan? parce que lii ab yonent yàlla yi laaj bu njëkk bi ab yonent yàlla yi la ñuy laaj, beneen laaj bi mooy umma xeeti yonent yi la ñuy laaj. wa yawma yunaadihim fa yaqulu maada ajabtumul mursalin. bési pencu keroo la yàlla noddu wootekat day woote di laaje umam yi lan ngeen doon topp yonent yàlla yi. gisoo keroo amul fenn fu ñu wax ne est-ce que lan ngeen toppoon ne xutbu yi wala xawsi wala abdaal yi, amu fi. foofu moo lay wane ne loolu yëpp ay caaxaan la. bal ki ñu jàpp ne xutbu la keroo dafay dugg si laaj bi ngi nii dafay dugg. Ibn Ibrahim day dugg, keneen ak keneen ku dul moom dañuy dugg si laaj bi. képp ku dul yonenti keroo day dugg si laaj bi. Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali ibn Abi Talib ñoom ñëpp dinañ dugg si laaj bi. wa yawma yunaadihim fa yaqul maada ajabtumul mursalin, maada ajabtumul mursalin. kon ku dul lu mursal keroo laaj bi dañ koy tontu par la force. kon ku la ne badal am na nangam wala xutub wala nangam lépp ay caaxaan la, benn virus caaxaan kese. dañ koy def buntu pour nax nit ñi, mais koo topp si naxaate da lay bloqué yawmal qiyaama. comme nit yi tey soo jubóo ak moom si WhatsApp wala kii ne nu mu lay bloqué, ñoom noonu la ñuy defante yawmal qiyaama. et xuloo bu tar mooy ñëw seen diggante. loolu alquran leeral na ko, wallahu almustaan. léegi su fekkee ne leer na ne yàlla day dajale ab yonent yi di leen laaj lan la seeni umma yi
jublu si woon, lan lañ leen wuyu si woon. ñoom nee nañu xamuñu, mais yàlla xam na bu baax. ñu ñëw si ab xeeti yonent yi, ñu laaj leen lan ngeen doon wuy si woon yonent yàlla yi. moo lay won ne képp ku dul yonent yawmal qiyaama ab surga nga. ab surga nag su fekkee ne day nee na day jàppale beneen surga, xamal ne day nax boppam de. xam nga surga yi foo am njaati gi. su fekkee ne yow sa njaati gi saw léeragul, nga bëgg gëmloo nit ñi ne yow di nga mën a nit ñi dara, loolu da ngay nax sa bopp, mais da ngay naxaate tamit. waaw, xool leen ne tamit soo demee si alquran gis nga aaya bi nga xam ne moom la ñuy laajte di ne lan ngeen di wuyu si woon yonent yàlla yi. ndeysaan, balaa aaya boobu noonu am na li yàlla wax encore, dafa am laaj bu jiite boobu. mais balaa ñu ngi ñëw foofu aaya bi ko jiitu, ñu ñëw aaya bi nga xam ne moom moo topp si aaya bi nga xam ne moom laa leen waxoon, wa yawma yunaadihim fa yaqulu maada ajabtumul mursalin. lan la yàlla se mu ne fa amiyata alayhimul ambaau yawma idin fa hum laa yatasaaluun. gis nga ay xabaar yi caaxaan yi gaa yi waxu yëpp seeni taalibe yi ak seen àndandoor yëpp kero loolu yëpp day sànku quoi. kenn du gis, kenn du laaje kenn kero. laaje bi su yàlla laajee lan ngeen doon wuy si yonent yàlla yi, da ngay gisi problème bu bare. lépp lu caaxaani kat yi di wax fii ni ay abdal, ay awtaad, ay ak xutub ak nangam ak xawsu yi, lépp kero ñi leen di toppoon dina xam ne ndekete waxuñu benn dëgg. fa amiyati alayhimul amba yawma idin fa hum laa yatasaalun. aslan duñu am temps pour laajante ay affaire yooyu noonu. keroo la nit di daw papam ak yaayam ak mbokkam yépp, surtout sëriñam fu mu ko bàyyi, wala si taalibe ak taalibe. kon aaya bii mooy wane ne yawmal qiyaama ñëpp ab surga lañu. dañu leen laaje keroo lan mooy sa nangam, mooy lan ngeen toppoon yonent yàlla yi. est-ce que da nga leen topp si kitaab ak sunna, wala da nga leen topp si kashf, wala da nga leen topp si xaws, wala da nga leen topp si wasila, wala da nga leen topp nangam ak nangam. lépp dina leer keroo yawmal qiyaama. mais balaa aaya bi am na aaya bu ko jiitu mooy wa yawma yunaadihim fa yaqul ayna shurakaai alladina kuntum tazumun. ana mbiri nga xam ne dañu leen ne doon no jàppee ne ñoom ak man benn lañu, wala samay shuraka lañu, samay nangam lañu, anabu. mu ne qaala alladina xaqa alayhim alqawlu rabbana haulaai alladina aghwaynaahum kama ghawayna tabarra'na ilayka ma kaanu iyaana yaabudun. gisoo fu ma la wax ne dañu lay bloqué, ñëw na de. ñoom dañuy def dégager seen responsabilité carrément si taalibe yi. wallahu almustaan. kon nañ yeewu, nañu moytu. waxoon naa leen ne suñu demee suuratu baqara da ngay fekke yàlla subhaanahu wa taala di leeral li nga xam ne day jaar diggante ñi taalibe ak sëriñ yi. yàlla subhaanahu wa taala dafa ne suratu baqara wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaada yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah.
am na nit ñi ñoo xam ne dañuy bëgg keneen ku dul yàlla subhaanahu wa taala dañ ko bëgg wala ñu jàppe yàlla sax ab morom wala ñu jàppal yàlla ab morom waaw ñu defal yàlla keneen ñu jàpp keneen koo xam ne def ko morom yàlla subhaanahu wa taala ñu bëgg ko comme ni ñu bëggee yàlla subhaanahu wa taala wala mun nañ ko bëgg sax ëpp li ñu bëggee yàlla subhaanahu wa taala mais yàlla nee na walladina amanu ashaddu hubban lillah ñi nga xam ne ñoo bëgg yàlla ñooy gëm yàlla seen ni gëm yàlla moo gën a dëgër su lillah subhaanahu wa taala mais yàlla nee na walaw yara alladina zalamu id yarawna al adaba anna al quwata lillahi jamia wa anna allaha shadidu al adab ittabarra alladina tubiu min alladina tabau mu ne keroo alladina keroo nit ñi nga xam ne dañ leen ne toppoon dañuy dog ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di topp xam nga sëriñ mooy moom la ñuy topp taalibe mooy topp donc alladina tubewum ñoom ñooy sëriñ si min alladina tabaxu mooy taalibe yi lu tax loolu war a awul azab wa taqatta'at bihim al-asbab lépp loo xam ne mooy jokkoo ak seen diggante ay caaxaan yi nga xam ne ñoo nekk seen diggante naxaate yu loolu yëpp day leer kero mais loolu yëpp day du leen amal benn njariñ day daal di dagg léegi lan moo des si taalibe lan mooy seen wax wa qaala alladina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna su fekkee ne amoon nañu dellookaay su fekkee ne munoon nañu delloo aduna dinañu dogg ak yéen comme ni ngeen doggoo ak ñunu tey mooy bloqué bi nga xam ne maa ngi la doon wax sànq kon yàlla nee na subhaanahu wa taala mu ne naka noonu daiman yàlla di leen wën seeni jëf yi fekkee weesu na rëcc weesu na ba pare te ñoom ñépp safara la ñu mujjee nekk wa ma hum bi xaarijina min an naar wal iyaadu billah kon balaa loolu yépp am nañu topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne ñooy matti seen baaraay ñoom ñoo ñëw tey di waxu ji li di xëccoo ak seen njiitu yi ñi nga xam ne ñooy xëccoo fii ak njiitu yi de ñoom ñoo doon matti seen baaraa bi nga xam ne aaya bu ma leen doon expliquer suratu furqaan di wax carrément ne suñu xamoon duñu topp diw ba ñu koy jàppee xarit wala ab sëriñ ba tey soo demee suratul azab da ngay fekk yàlla subhanahu wa taala muy wax ne yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna ya laytana ata'na allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim di'fayn min al-azab wa la'anhum la'nan kabira wal iyadu billah kero bésu penc suñu demee ba lakk leen ci safara seen xel yi dañuy dem ci seen sëriñ yi nga xam ne ñoom lañ doon topp dañuy wax ne ñun de suñu torox tàngaa ngi nii suñu xamee woon ñu topp yàlla rek ak yonentam gisoo fépp fu yéeféer yi di am problème dañuy delloo ci yàlla ak yonentam duñ ko delloo ci kenn laa malakan wala kenn du sëriñ du ab badal du kenn moo tax ne nga war a xam ne kon ab daal awtaat ak waas loolu yëpp amul benn njariñ yowmal xama parce que fépp fu nit ñi am problème yowmal xama dañuy delloo seen xel day delloo si yàlla rek ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne loolu mooy dëgg ku la waxul lii da lay nax li si des mu ne lan la ñu doon wax fa ñu ne ñun de nag dañaa topp suñu sëriñ yi suñu mag ñi suñu njiitu yi ñoom la ñu topp après ñu daal di ñu sànku xamatuñu yoonu ju baax léegi lan moo des gannaaw ba ñu leen ne dogg ak ñoom tamit ñi ñaan yàlla mbugal leen ñooñu seen mag ñooñu yàlla mbugal leen mbugal bu tar mu nekkee dóobul si ñoom
mais est-ce que double boobu dina am njariñ est-ce que wax jooju dina amal njariñ non soo demee si yeneen aayaat yi dañu lay da koy leeral. kon mbokk yi nañu bàyyi nax suñu bopp mais ñu bañ tamit nit ñi nax ñu wallaahu almustaan. mbokk yi gis nga bu ñu kenn nax te tamit mais bu ñu nax suñu bopp suñu diine bi defal leerale lépp loo xam ne ab jaamu yàlla moom la ñu soxla si àdduna ak àllaaxira si wàllu diine suñu téere alquraan bi indi na ko ba mu leer wala sunna yonent bi alayhi salaatu wa salaam leeral nañ ko. moo tax ne yàlla subhaanahu wa taala def ñaari yi dellookaay bés bu ñu wuutee si ay masaayil nañ delloo si ñaari yi dinañ am lu leer. bu dul loolu képp ku topp bu dul yii da ngay nax sa bopp. gis nga alquran waxu yàlla la subhaanahu wa taala te yàlla moo bindi nit ñi te yàlla xam na ne ñi nga xam ne mooy doomu aadama yi dina bare ay saay-saay dina bare ñii nax nit ñi dina bare ñii wax yoo xam ne yu dul dëgg moo tax ne mu programme lépp ba bépp saay-saay ñëw wala bépp naxaatekat yi ñëw su ngeen delloo si alxuraan da ngeen di fekkee muy leer nañ ne diw ab naxaatkat mais su fekkee ne nangu ñu delloo foofu rek ku ñëw rek ñu ne la waaw góor affaire bi day daal di jaxasoo si suñu bopp. kon bu boobaa bés ba mu jaxasoo si suñu bopp da ngay gis ne dañuy nekk comme kayit bépp ngelawu ñëw rek mu ëpp ko yóbbu ko fee kii su ñëwee mu yóbbu ko fale. mais ki nga xam ne am na dëgëre waa ñaari mbir yu dëgër yi alquran ak sunna benn ngelaw du ko mun a yóbbaale abadan. kon yàlla subhaanahu wa taala ba muy déclaré jaamu yàlla doomu aadama yi waxul leen ne fenne ay xawma abdaal ak aqtaab ak nangam dinañ ñëw si yéen déedéet dafa ne yaa bani aadama imma yaatiyannakum rusulum minkum yaqussuuna alaykum ayaati faman ittaqa wa asla fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. gisoo fii ni d'abord dafa ne su fekkee ne samay yonenti wala su yonenti yàlla ñëw si yéen yonenti yàlla suñ ñëwee lan mooy nekk seen liggéey mooy di leen leeral ay ayaati yàlla subhaanahu wa taala. képp ku ragal yàlla nga defal lu baax yow amoo looy tiit amoo looy ragal. kon yàlla subhaanahu wa taala mu ngi ñu bàyyi xel ne moom lépp luy bàyyi ko si moom si yonent yi yàlla yi lay bàyyi ko rek du xutub du xaws du badal du watat. képp ku lay wax yooyu noonu xamal ne kon mu ngi lay nax. yaa bani aadama imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati faman ittaqa wa aslah fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. keroo boy demee bési penc tamit yàlla suy laajee jinne yi ak nit ñi du leen wax ne awtaadi ñëw nañ de wala abtaali ñëw nañ wala abdaali ñëw nañ de non wala aqtaabu ñëw nañ déedéet. yaa maachara al jinni wal ins alam yatikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati wa yundiruunakum liqaa yawmikum haada qaalu shahidna ala anfusina wa garrathum alxayaatu dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin. kon lii moo lay wane li muy wax fale yaa bani aadama imma yaatiyannakum rusulun minkum beneen abi yawmal qiyaama dafa ñëw firnde parce que rusulu ñëw na. mu ne leen alam yaatikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati xoolal ñaari aaya ne imma yaatiyannakum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati ak alam yaatikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati. allahu akbar affaire bi leer na mbokk yi nañu delloo si téere yàlla bi subhaanahu wa taala ak sunna yonent bi alayhi salaatu wa salaam. kon kenn mënuñu nax dine moom
xutub la wala baayam xutub la wala maamam xutub la mais kenn duñu mun a ndax ne dine maamam xaws la wala moom si boppam xaws la wala di yoonu xaws la nekk. dañ ko wax ne loolu caaxaan la. alquran li ñu wax mooy yonent yàlla yi te ñoom la ñuy laaj yawmal qiyaama tamit maada ajabtumul mursalin wallahu almustaan. léegi su fekkee ne yàlla dafa waxoon ne dafa ne bani aadama su yonent yàlla yi ñëw si yéen su yonent yi ñëw si yéen ñu ngi leerale samay aaya képp ku ragal yàlla di def lu baax amoo looy ragal amoo looy tiit. mu daal di indi encore yawmal qiyaama di laaj jinne yi ak nit ñi ndax yonent yi ñëw nañu. ñoom ñëpp nangul ne c'est vrai yonent yàlla yi ñëw nañu te leeral nañu tamit mais ab nit ak jinne moom moo topp seen banneex bakkan topp àdduna topp naxaatekat yi ñoom ñëpp seede nañ ne ndekete nekkuñu woon ci njub. ñu daal di fekke beneen aaya encore sa alquran yàlla subhanahu wa taala mu wax ne hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq fa hal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dalla anhum ma kanu yaftarun. mbokk yi dégul leen aaya bi bu baax ngeen bàyyi ko xel. ndax nit ñi ñu ngi xaar lu dul xam dëgg-dëgg mbir mi dëgg-dëgg mbir mi su ñëwee nag ñi nga xam ne ñoo ko sànk woon no di ko fàtte di bàyyi seen ginnaaw balaa bés bi di ñëw ñoom ñooy taxaw di wax ne ndekete yoo suñu yonenti borom bi dëgg la ñu waxoon de. léegi ana awtaat yi est-ce que lu tax ñu waxuñu ne ndekete awtaat yi wax nañ dëgg lu tax waxuñu ne abdaal yi wax nañu dëgg parce que dafa amul. abdaal yi keroos dañ leen ne wax ñi nga xam ne dañ leen jàpp ay abdaal dañu leen ne laaj lan nga wuyu woon na yonent bi yow mii tamit dañ leen laaj ne lan moo tax ngay wuyu yonent bi lan ngay wuyu woon yonent yàlla yi. kon foog ngay xam ne ay abdaal yëpp ay caaxaan la. léegi nga dem fekk beneen aaya yàlla subhanahu wa taala muy wax ne takaadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allah min shay in antum illa fi dalalin kabir ila akhir al-aya. li fii di tamit saa yoo ñu jëlee sànni ab nit ki ci safara rek wala ñu indi ay groupe di leen sànni safara ñi nekk ci safara ñi garder safara dañu leen laaj yéen lan moo leen yóbbu safara xanaa amoo leen woon yonent xanaa yonent yi ñëwuñu ci yéen ñu ne kay ñëw na de mais ñun dañaa dëgër bopp de dañu ne woon no benn loolu dara du ci dëgg yéen dañaa sànku yàlla yónneelu kenn. bul kenn ñëw di wax ne fii ni ñii ay kufaar lañu aaya bi ci kufaar lañuy wàccee naam mais lii shahidi fii mooy pour wan leen ne lépp lu nit ñi am problème yawmal qiyaama seen xel di fi muy delloo mooy yonent yi du ay awtaad du ay abdaal. dem leen ci beneen sara boo nga xam ne dañaa dajale mbooloo yu bare yóbbu leen ci safara ci buntu safara lan lañ leen laaj. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. بني نيوسي ني غارد سفارا دنج لين لاج ñu ne yenn lan moo leen ni jàll ba ngeen di dem safara ndax yi amoo leen ay yonent yàlla yi ñëwuñu ci yéen ñu ngi leen jàngal aaya yàlla yi aaya seen borom yi ñu ngi leen ne leeral bési nekke tey ñu ne waaw dëgg la de mais ñun moom wax dëgg yàlla waxu yàlla subhanahu wa taala moo ñu daal waaw safara wal iyaadu billah
kon lii aaya yi dañ leen di wan ne di ne nit ñi fu ñu amee problème yawmal qiyaama seen xel du dem si wat taw awtaat seen xel du dem si abdal seen xel di dem si xaws seen xel du dem si kenn ku dul yonent yi te di ñu rëcc lenn yawmal qiyaama lu dul bañ a topp yonent yi li ñuy mébét mooy delloo àdduna ñëw topp yonent yi du ñu kenn du mébét yawmal qiyaama parce que su ma delloo yawmal qiyaama damay topp benn xut wala benn xaws wala benn kii nii moo lay wane ne yuuy ay caaxaan la wallahu almustaan su ko defee mbokk yi xam naa fii la ñuy yem donte ne am aaya yi bare na si alquran bi nga xam ne day leerale yooyu kon dañuy wax ne nit ki al iman bil yawm al axir bokk na si ponki liimaanu yi juróom benna mais loolu tam mooy nga gëmmu ne lépp luy xewu bési boobu te bañ a gëmmu lenn loo xam ne dine day xewu bési boobu fekkee amoo ko si kitaabu yàlla bi wala sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam kii lay wax ne lii dafay xeew yawmal qiyaama te alquran waxu ko sunna waxu ko bul ko gëm loolu soo ko gëmee da lay yàqal sa iman yawmal bésu penc lépp loo xam ne alquran ak sunna nee na loolu dafay xeew yawmal qiyaama loolu dañ ko war a gëm parce que soo ko gëmul sa ngëm bésu penc du kii donc fii nii li ñu leen di mun a wax ne li alquran wax yawmal qiyaama day am yàlla day laaj ñëpp di leen laaj ne lan ngeen doon wuy won yonent yàlla yi keroog képp ku dul yonent dañu lay laaj kon yow mbokki julit ki nga jàpp ne tey xutbu zaman la dañ koy laaj bés boobu lan la toppoon lan la wuy won yonent yow mii nga xam ne jàpp nga yow doo dara dañu lay laaj moo lay wane yow ak sa xutbu ak sa xawsu ak sa wat bi yëpp ak sa badal yëpp yéen ñëpp ay surga la yawmal qiyaama waaw ay surga ngeen donc surga su ne moom mun na beneen surga dara day wax lu ko neex mais surga tamit su ne dafay tapp beneen surga boo xam ne jàpp nañ surga boobu dina ko mun a dara day nax boppam kon balaa loolu kenn rek lañu mun a topp kero ñu yëkkati suñu baaraa di kontaan mooy Muhammad ibn Abdullah bi nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kudul moom soo ko toppee wallahi da ngay mat sa baara yawmal qiyaama nga wax ne su ma xamoon du ma topp diw kon nañ ko topp moom amul kenn ku am na mun na am lay bu gennaaw boo yàlla yónne yonent bi alayhi salaam mu daal di leen lu leeral kon kenn du am si lay kanam borom bi subhanahu wa taala yawmal qiyaama su fekkee ne da nga topp keneen koo xam ne moom ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy seen qudwa mooy suñu roy kaay ku dul moom moom nga war a roy ki nga jàpp ne tey mooy sa wasila boobu noonu yonenti boobu la war a roy kon su fekkee ne lii farata sa wasila loolu mooy farata si yow kon bu baax yéen ñaar yëpp da ngeen war a ànd di topp kenn kooku mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hada wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad